Google. du ma wax sax effort mais may ñu ko rek di cliquer ci abonné. li ëpp ci askan wi ñëw abonné. nu mu tuuti xanaa ñu war a mën a romb 70 000 80 000 wala sax 100 000 abonnés. jàppaleen ci ndax chaîne bi seen chaîne la ñu ngi lire seen commentaire di jël en charge ay suggestions yu bëri. gën koo jox doole. kon mbir mi nii la demee. loi bi dafa ni bu bees bii assemblée nationale porté mariage mooy sëy góor ak jigéen yeneen yi ñuy jëleel bitim réew kenn du ko fi am. parce que dañ bëggoon xeex góor jigéen ñu yóbbul ko cëslaay constitution mu gën a am doole ñu bind ko ci déjà mariage kenn duñu indil mariage boo xam ni góor ak góor la jigéen ak jigéen la wala ñu ko fii sax jéem a rafetal. beneen bi ci topp article 20 ñu ne parents yi da ngeen a am pour éduquer seen doom déglu leen bu baax li ñu ci bind dans les plus hautes valeurs sociétales dans le respect de l'ordre moral et de l'intérêt supérieur de l'enfant maanaam ñun suñu doom yi dañ leen yar ci suñuy valeur loolu constitution bi da koo bind te ñoom ànduñu ci loolu bëgguñu loolu ànduñu ci ndax bu doon seen sago xale bi kenn du ko tënk ak loolu lañ lay wax xale kenn du ko forcer kenn du ko sol ñu ne leen déedéet ñun dañuy yar suñuy doom ci suñuy jikko ñu bind ko ci constitution bi loolu kan moo ko ñemee rejeté est-ce que dinañ jàkkaarloo yéen wax leen ko duñ leen ko wax dañ naan la dañoo bëgg a wàññi président dañoo bëgg a dooleel kii mais li nga xam ni moo amal njariñ askan wi duñ ko wax parce que projet bi lii dafa baax ci société mooy ñaar yi ma leen wax ci wàllu mariage ndax day protéger la famille day protéger suñu doom yi d'influence da leen di protéger ñu def ko ca constitution bi kenn mënatu koo dindi par la loi mais beneen bi ci des moo am solo ñu ne suñuy ressources naturelles biñ daan dégg ñu koy caaxaaneeg saax-saaxe à partir de révision bii képp koo xam ni da ngay signer convention joxe suñu pétrole suñu gaz suñu or suñu zircon faw mu jaar assemblée waaye dootoo leen nëbbatu signer ko ñu naan diw ana décret bi feeñ na diw moo ko def ana xaalis bi ana ñu ñoom ñëpp daw nañ dem nañ tey ñu yàq suñu or beeg suñu géej yëpp anañu ñëpp bi ñu élection ya jeexee ña nga dëkk Dubaï ña nga Europe bàyyi ko fi ñun ñoo dese suñu problème ak renégocier ay contrats yu dul jeex désormais doo signer lu jaarul assemblée ñu waxtaane ko askan wi yëg ko xam nga président bu mën a signer joxe suñu pétrole su xamee ni day jaar assemblée dinañ wax lan la kenn dootul ñeme loolu lañ leen bëgg a dindiloo société civile ak ñi ànd ak ñoom ci opposition bi parce que opposition bi fi nekkoon di luubal ñoom lii da leen di gêner ñoom dañoo bëgg ñu gën a continuer nëbb lii lañ bëgg a dindi ci constitution bi ñu ne article 25.1 le gouvernement informe l'Assemblée nationale de la signature de toute convention d'investissement concernant les ressources naturelles loolu jàpp naa ni population yëpp ànd nañ ci kenn dootul jaay suñu or ak yëpp te yëgu leen beneen bi ci des ñu ne gis nañ ko fii li ñu gën a indil problème entre président bi nga xam ni daanu na gañe nañ ko ak président bu bees biy dugg diggante boobu gis nañ président de la république signé fi musiba yoo xam ni kenn mënu laa wax lan la di signé di nommé di signé di nommé signé nga xam ni yow da ngay yéeg fekk ko fi ñu ne désormais article 36 président bi nga xamante ni dañ koo gagné élection avant keneen ki di def prestation de serment bu mu fi signé ti dara loo xam ni day yàq day engagé koomu état day engagé suñuy ressources naturelles loolu moo ngi ci constitution bi bu mu signé benn accord bu mu leb bu mu def dara parce que gagné nañ ko na toog expédier les affaires courantes mais mu yam ci loolu mais bu mu tayleeti réew mi parce que xam na ni day dem yéen lépp dégg ngeen sax président Diomaye ni la bi mu yéegee ba yëg yenn yi dafa woo président Macky ni ko lii ngay def arrêté ko tey nag leeral nañ ko cadre baa ngoog président mënul ministre yi tamit kuñ ci gagné dañ naan la bul signé bul def da ngeen expédier les affaires courantes loolu jàpp ma ni am na koo xam ni bëgg nga ko fee dindi leneen li ñu indi mooy ñu ne président de la république te foofu lañ doon wax ci dialogue ku dem page 19 dialogue président de la république mënatul nekk ci parti politique mais loolu depuis CNRI la woon assise yu 2011 yi ba heure bii dañu ni loolu moom mooy gën a tax président topp parteem ba mujj indi ay lor ci kii bi ndax day fàtte état bi day jaxase parti beeg réew mi loolu ñun mu nekk assise bi dialogue bii ñu mujj
point de consensus la maanaam ñëpp ñoo juboo te président moo ci engagé wu ni man dialogue bi lu fa am consensus j'applique ku dem page 19 di nga gis ni président tere ko mu nekk président de parti ak président de la république loolu dialogue bi la woon engagement wu Pastef la engagement wu coalition bi la te dialogue bi moo ko def loolu lañ ci delloo si waat ñun ñoo ko ci delloo si président nag premier ministre dugal na amendement ministre de la justice ni moom loolu dafa bëgg ñu génne ko ñu ne ko nag ñun loolu duñ ko lu ñu diggee woon la te jàpp nañ ni sunu mandat lañ nekk muy mandat wu Pastef donc loolu dañ ko ci delloowaat donc bi mu defee amendement ñu nit ñu def amendement dugal moom dafa def amendement génne ko te loolu conseil constitutionnel validé na ko ba pare ci avis bi ni président bul nekkati président wu parti conseil validé ko moom mu indi amendement ni da koy dindi ñun ñu indi amendement ni ko dañ ko ciy delloo parce que il faut respecter le conseil constitutionnel ñu ñëwaat ñu ne président pour vous dire que bloqué taxu ñoo jóg et que bu ñuy wax équilibre institution révision bi conseil constitutionnel validé conseil constitutionnel moo validé avis bi te nee na avis ak décision am ñoo yam il s'impose au président et à toutes les autorités administratives et juridictionnelles article 42 président de la république daal ni man maa bëgg un premier ministre super fort su may defati sama politique de la nation dama ciy déggoo ak moom dama ciy waxtaan ak moom en concertation kooku kenn forcé wul moom moo ko dugal jox ko conseil validé mu dellu si waat indi amendement ni loolu da koy dindi comme que da koy dindi ñu naan ñun dañoo bëgg a wàññi doole président mënoon nañ bañ ndax conseil validé na ko ñu ne ko comme que yow yaa ni woon da ngaa bëgg premier ministre bu am doole léegi nee nga bëggatoo mais bàyyil ñu bàyyi la ak sa nga def sa bopp ñun ñu topp ko ci loolu adopté amendement bi dañ ko nangul ni ko yaa moom sa nguur boo jàppee ni bëggoo ko séddoo kenn mais duñ la forcer parce que buñ ko forcer woon loolu indi problème pour vous dire esprit bloqué nekkul woon ci ñun. beneen bi ñu ne article 54 loolu tamit dialogue bi moo ko d'accord conseil validé ko ku nekk ministre mënatoo nekk exécutif mënoo nekk maire mënoo nekk président conseil départemental kooku suñu engagement la dialogue bind ko. conseil constitutionnel validé ko ñu delloo si waat ko gën koo leeral daal ni loolu kenn du ko dindi kenn du ko changer donc li ci des nga xam ni ça concerne maintenant ñun ñu dugal beneen amendement daal ni conseil constitutionnel président dafa bëggoon ñu yóbbu ko juróom-ñeent membre ñun ñu jàpp ni lu justifier mu yokk ñett jaru ko cour constitutionnel ñu ne ñun dañ ko bëgg a yóbbu juróom-ñeent ñu jàpp ni cour constitutionnelle charge état fii mu toll sunu contentieux ni mu toll maanaam diisaayu contentieux bi maanaam li ñu koy jox ci liggéey par at conseil constitutionnel sax bi ñu ñëwee xaw am opposition ñun 2022 ak léegi ci la commencé am liggéey mais ay at conseil constitutionnel daana toog benn yoon lañ koy saisir ci at bi yëpp benn yoon donc amul c'est pas un contentieux bu bëri boo xam ni jar na juróom-ñeenti juge ñu ne kon nañ yam ci ñaar waaye ginnaaw ñun ci préambule révision bii te lii président moo ko jox conseil constitutionnel dafa ni dama bëgg a équilibrer les pouvoirs renforcer l'indépendance des pouvoirs la séparation des pouvoirs ñu ne boo bëggee séparer pouvoir wàññi dooley président ci institution yi nit ñu ne day fa bëggoon premier ministre super fort bay def ak moom politique générale concertation dañuy wàññi son pouvoir de nomination parce que conseil constitutionnel su dee membre yëpp wala ñi ci ëpp président leen nommé xëy na loolu mën naa indi ay jaxase ñu ne woon dégg ngeen sax yenn dëkk yi dañ ni ñoom dañ leen di fal ñeneen ñëpp di jaar fu ne ñu ne léegi lii la ñuy def président day nommé ñett premier ministre nommé ñett kenn ki jóge ci ordre des avocats. non assemblée mooy nommé ñett. assemblée day nommé ñett président nommé ñett assemblée nationale le président en concertation avec le bureau nommé ñett waa ordre des avocats nommé benn juge bu boobaa. il faut rappeler mooy ba ñu waxee juróom-ñeent dañoo waxoon ne. waaw nommé 2 mai dafa bañ te boobu non bien sûr parce que li président Malick Ndiaye wax dëgg la rappel bi mooy liñ ñu njëkkoon proposé moo doon le premier ministre bu président nommé président assemblée nommé premier ministre day nommé premier ministre bu bees bi di Ousmane Sonko ba mu ko nekkee dafa bañ ni premier ministre amul légitimité koo xam ne bis bu ne mën nga ko dàq
doo ko bàyyi muy nommer ab juge constitutionnel donc nañ leen équilibrer waat affaire yi tey moo indi lii ñu wax ci biir juróom-ñaar yooyu ñu ne le président moom mooy nommer le président du conseil président de la république mooy nommer le président de la cour constitutionnelle le président assemblée désigner le vice-président keneen ki jóge ci ordre des avocats loolu bu amee kenn dootul ni déséquilibre am na te conseil constitutionnel rôle politique bi ñu ko bëgg a jouer loo dinañ ko bàyyi parce que léegi il va s'occuper que de ses fonctions te wax nañ ni tey jii li gën a yomb pour vous dire que kenn jéemul xeex conseil constitutionnel bi fi ne ñi nga xam ni seen mandat jeexul personne ne s'oppose à ce que ñu reconduire leen donc loolu du débat bi est-ce que ñun dañoo fekkoon juróom-ñaari juge ñu bàyyiwaat juróom-ñaar parce que jàpp nañ ni juróom-ñeenti juge day coûter cher contentieux bi jaru ko population bu 18 millions de personnes 7 juges bu koy juger wax dëgg yàlla doy na te boo xoolee charge liggéey bi ñu am jarul ñu leen yokk ba juróom-ñett pour des motifs purement politiques kooku jaru ko beneen li nga xam ni indi nañ ko ci mooy leeral li ñu wax ci préambule constitution bi mooy séparation des pouvoirs daal ni conseil constitutionnel du nangu mukk assemblée nationale justice du nangu mukk assemblée nationale di dugg au conseil de la magistrature di jéem a xam ku ñuy nommer ak fu ñu lay nommer président de la république du nangu mukk kuy dugg ci kañ lay nommer ay ministre am ak kan lay nommer yooyu yëpp amul assemblée nationale ñu ne ko yow it li am sa biir kër na yam seen biir kër ku nekk gérer sa bopp ñu ne kon bu ñu bañee ñi nga xam ni dañ bëgg a transformer conseil bi en arme politique parce que conseil bu xasee jël décision jeex na ñu ne na ku nekk yem ci sa liggéey mais sa biir liggéey nga am ci sañ-sañ yoo xamante ni kenn du la mën a tënk loolu moo tax ñu dugg leeralaat fonction yi ni conseil bi lii yëpp yaa ko moom am aussi lu ñu ci indi lu am solo muy conseil cour suprême bi nga xam ne dañ ko fàtte woon à part conseil constitutionnel cour suprême moo ëpp doole cour des comptes te pourtant cour des comptes rek la ñu indi base constitutionnelle compétence am dañ fàtte woon cour suprême ñu delloo si cour suprême dëggal ko bi nga xam ne mujj na mooy li nga xam ni mooy la haute trahison ngeen yàgg dégg ñu bàyyi ko noonu rek muy lang tey boo ko bëggee déclencher xamoo looy wax même ñi nga xam ni projet bi nga xam ni ci li ñuy étudier nii ci la jóge ci dialogue bi li ñu waxoon ñoom mooy da ngay bind lan mooy haute trahison ñii ni mooy président bu dee dafa jaay suuf si daa jaay géej gi daa jaay pétrole bu dee président dafa war a jël ay loi wala mu promulguer ko mu lànk carré maanaam ñu cité ci yu bëree bëri ñun li ñu wax dafa yomb haute trahison mooy lépp loo xamante ni c'est puni par la loi ñu leeral ko dootul nekk rek ay xalaatu député yu toog ni président dañ lay topp pour haute trahison motif bu ne mën nga ko am ku mu neex motif bu ne mën nga ko coller ñu ne mooy crime ak délit yoo xam ni sont punis par la loi donc leeral boobu de lañ ci indi nga gis ni kon lii ma wax yépp ñu indi ko ñun ci constitution bi article 42 bi mujj wax naa ko mooy concertation ak bi ñu ni le gardien de la constitution lan moo tax ñu dindi ko le gardien de la constitution dafa am constitutionnaliste yu mag yu ne ki nga xam ni moo mën a gën a laal constitution bi jalgati ko abusé ci mooy ñaar ñii le président ak l'assemblée ñoom ñaar kooku ni constitutionnaliste bu mag bi ni est-ce que ki nga xam ni mën na abuser de la constitution di nga ko dénk maanaam nee na est-ce que le loup di nga ko dénk bergerie nee na loolu amul ñu ne pour leeral gardien de la constitution ki mu war a doon mooy cour constitutionnelle ndax kooku moom arbitre la moom deful révision deful proposition mais liñ tënk ba pare nañ ko dénk mais ñu ne le président de la république il veille au respect de la constitution loolu dindi loo ko dara est-ce que mën nga rejeter ab révision parce que dañu ni président de la république le dernier point sur l'article 38 ñun dañu ni ñun de dañoo xaw a ab jaaxle ndax loi bu bees bi dafa am lu ci manqué lu ñu xaw a jaaxal te ñu juboo woon ci ba ñëpp leeral ko mooy président de la république day def déclaration de patrimoine bu ñëwee suy génn def déclaration de patrimoine ñu ubbi texte bi fekk ñu ko ci affaire bi ni ñu jaaxal lu tax ma ni ñu jaaxal mooy ñëpp xam nañ ni ñun ñoo voté te projet de loi la de révision de l'OFNAC
l'OFNAC tënk non seulement yokk les assujettis ba dugg ci bureau assemblée nga xam ni big sax duñ ko gérer daal ni léegi ministre député DG magistrat képp koo xam da nga yore xaalis booy dugg da ngay def déclaration de patrimoine ci ñetti weer boo génnee ñu mayaat la ñetti weer nga def sa déclaration de sortie loolu mooy ñu permettre ñu mesurer ndax diggante bi da nga cee am alal ju bees ñu jàpp ni constitution bi ni mu ko bindee bi ñu defee loi OFNAC waa opposition bi ak société civile bii tey daal ni lu tax président de la république loi OFNAC bi tënk ko ba mu def déclaration de patrimoine ni ko OFNAC waxee ñu ne leen parce que OFNAC concerné wul président ministre la yam ak DG ñu ne comme que président moo bëggoon ba leeral ministre ak DG yi kaay ñu leeral ci ñun moom tamit li ko tënk parce que li tënk ministre mooy tënk président te nag mandat bi jub-jubal jubbanti la tuddul dañuy defar ay autoroute tuddul dañuy defar infrastructure dañuy defar stade déedéet jub-jubal jubbanti c'est le marqueur l'identité du mandat donc loolu pour indi bañ a indi jeexi jaaxa ci xelu nit ñi ñu ne président bu ñëwee day def déclaration de patrimoine loolu rek la constitution bi waxoon mais leeralul lan lay déclarer ak kat après conseil constitutionnel rendre ko public mais lan lay déclarer est-ce que li mu am Sénégal est-ce que li mu am bitim réew compte bancaire wala kër kese wala or ci la bokk wala oto bu rafet xamuñu ñu ne président xam lu gën a yomb li ñu sant député yi rek nañ la ko sant dem jëli loi OFNAC rek yi ñu sant député yi ni ko déclarer lii kese loolu sax ci loi organique ba la ne li ñu ko wax rek mooy boo duggee defal sa déclaration conseil constitutionnel publier ko modalité après booy génn nga def sa déclaration bu paree conseil constitutionnel contrôlé jox la quitus mu jeex tàkk lii kan moo ko mën a rejeter kan moo wax lii bi ñu koy def dañoo bëgg a changer constitution changer kii ku ko bañ sax da ngay indi jeexi jaaxa ni xanaa dañoo abandonné la jub-jubal jubanti te jàpp ni c'est le cas moo tax comprendre ñu lu tax le ministre de la justice d'accordul ci affaire boobu que ce soit sur les partis politiques nga xam ne loolu consensus la indi ak la loi sur la déclaration de patrimoine xëy na suba en plénière dina ko gën a leeral wax lan moo tax mu bañ ni en tout cas mu d'accordul ci amendement boobu parce que ñun dañoo jàpp ni fàtte la oubli la ñu delloo si ko ci constitution bi nga gis ni donc pour bañ a guddal tënk rek mooy lii ñuy def président Malick Ndiaye wax na ko sànq maître Tall rappelé na ko lan moo ciy njariñu Pastef ci li ñu waxagum yëpp ci protéger suuf si protéger sunuy société leeral déclaration de patrimoine kooku ban président lay jariñ président bu Ousmane Sonko nekkee 2029 da koy tënk li ñu leeral ci dissolution ak motion de censure ma leen di rappeler ñuy wax naan dissolution da ngeen di changer régime le droit de dissolution depuis 1960 ak motion de censure am nañ minimum 10 changements constitutionnels bi ci mujj avant 2001 je répète 2001 la constitution de 2001 dañu ni président mënul dissoudre assemblée tant que assemblée def ko motion de censure xanaa loolu moo gën a metti liñ ci bind et pourtant c'est les mêmes régimes ñoo doon def variation di encadrer droit de dissolution ak di encadrer motion de censure est-ce que dañuy changement de régime la parce que c'est eux-mêmes qui les portaient ma répété ko avant 2001 président mënul dissoudre assemblée lu dul assemblée da koo déposer motion bi Ablaye Wade di yéegee 2001 bëgg a changer constitution bi assemblée PS moo fa ëppoon PS ni ko ñun duñu la mës a motion de censure donc mënoo ñoo dissoudre ba mu xamee ni sës na dafa employer beneen procédure muy doon l'article 46 bu yàgg ba di 51 yóbbu 2001 référendum directement donc président mënul dissoudre assemblée ñun ñu wàññi ko ni assemblée bul abuser ci motion de censure benn yoon nga koy def session ordinaire benn yoon session extraordinaire hors session président yow tamit boo xasee dissoudre nga ñëw dissoudre nga bëgg a toog ñaari at dissoudre maanaam mën ngaa dissoudre daanaka ñetti yoon ci benn mandat xool leen bi ñu ñëwee feeg léegi matagul ñetti at am nañ ñetti gouvernement suba bu ñu defoon dissolution dañuy am ñeenteelu gouvernement ci 2 ans ba tey loolu mooy gouvernement bu nekk 6 mois nga liggéey ñu changé la am na ministre yoo xam ne am na ñetti portefeuille ministériel ku nekk 8 mois daanaka nga def sa poste ku def 8 mois looy liggéey est-ce que nit ñi xam nañu ñu ngi mi mandat léegi mandat bi jeex que promesse yi ñu teniroon naam dëgg la lu bëri bor bi la nañ ko nangu mais dafa laaj ñu continuer di porter les questions économiques et sociales mais mënuñu ñëw jàpp ni le mandat le reste du mandat le bilan mooy lan la ñuy tegati ci réforme politique ak jaxasoo
stabilité boobu la ñu war a indi population yi comprendre ni ñeneen camp bi tamit comprendre ni lii du xëccoo du xeex réforme yi ñu def Pastef député Pastef def du coûter 1 franc sénégalais 1 franc coûté wu ko dërëm bi gën a ndaw day protéger ñun yokkaluñu dara ndax yokkul suñu mandat wàññilul président dara ndax encadré droit de dissolution fii lañ ko fekk ni ko day wàññi dépense au contraire parce que ñoom juróom-ñeenti juge lañ waxoon ñun ñu delloo ko juróom-ñaar donc amul lu yàqal réew mi fii mi ñu nekk mi mandat président Malick wax na ko mën nañ fi amaat dissolution am fi référendum am fi élection locale soog a jubluwaat ci présidentielle muy ñeenti élection te yii yëpp buñ ci def bu président ñàkkee day defaat gouvernement bu bees parce que munoo dem référendum ñu ne la non nga ñu wii nga continuer am boo defee dissolution parti bi nga doon dissoudre tey ëpp doole ci réew mi delloo si majorité nooy def da ngay changer gouvernement est-ce que réew mi attan na loolu fii tant que crise politique bi ñi koy jéem a maintenir génnuñu ci tey ku bëgg a investir da nga naan naa xaar ba dissolution jàll ndax wóorul dëkk bii Sénégal daal stabilité bii wóorul dissolution bi jot nga ni naa xaar ba local jeex nga ni naa xaar ba référendum bi fan la investisseur di ñëwee assemblée mu ngi jouer rôle am assemblée président Malick wax na ko ñaata loi la voté gum te pourtant société civile opposition keroog lañ voté ñaari loi yu am solo lañ proposé loi sur la sécurité sociale et le droit du travail loi boobu li mu indi problème bi ci am mooy article 100 bi ba ko député yi gisee syndicat yi nekk ci biti di ko kaas ci CDD dañ ko delloo si waat est-ce que gis ngeen kenn ku ci wax maanaam mën nga am société civile ak opposition boo xam ni bu ñu defee recours mooy bu Ousmane Sonko bokk ak Pastef heure bu ñu defee recours indignation bi ñuy def tout est politique mais bu ñuy wax loo xam ni daa amal njëriñ réew mi comme droit du travail ak sécurité sociale bi nga xam ni day tax ambulants yi artistes yi artisans yi ñu jox leen droit du travail lan mooy say droit ñaata yoon lañ la mën a utiliser comme CDD main d'œuvre étrangère booy dem lan mooy sa cadre ñi nga xam ni ñu ngi indi ay main d'œuvre étrangère di ko dugal ci réew mi nan lañ leen di encadrer déggoo opposition déggoo société civile te pourtant loolu moo ëppoon njëriñ ñun ñu ngi voté ay loi tant que président ngi indi loi yoo xam ni dafay jëmale réew mi kanam doo dégg luñ ci voté luñ ci kii te même vacances parlementaires yi député yi duñ dem tant que président mu ngi indi ay wax le débat d'orientation budgétaire fa laay mujjee le 30 juin la suba looloo ëpp njëriñ loo gis dem leen déglu seen point de presse yi ndax dinañ ci wax liiruñu ko sax te loolu mooy wane lan mooy budget ëllëg tënk bi daal loolu la woon ñi nga xam ni dañuy xeex tey li ñuy xeex mooy point yii may wax ci famille mooy société civile opposition bële ñoom lépp luy leeral suñuy ressources naturelles dañuy lànk ba tëdd ci suuf li ci des nag commentateurs yi la mooy ñoo xam ne ñaan nañ les rentiers de la crise ak les actionnaires de la tension ñoom ñoo fi nekk investir daal di toog di xaar récolter ñuy ñaan ñëpp delloo ci seen xel suba le ministre de la justice dina indi ay leeral assemblée nationale voté approuvé ñu jox président li nga xam ni moom moo ko bu bëggee promulguer bu déggee référendum l'essentiel ñun référendum bi moom bañuñu ko ragaluñ ko moom lañ ciy déglu donc